Ansar TV gaaw leen gaaw ngeen bës cloche bi su ko defee ngeen doon membre abonné di am en temps réel tous les événements. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh mbokk yi seetaan Ansar TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziare di leen baalu ak di leen baal ak di leen jaajëfal ci ànd gi ak teewlu gi moo xam ngeen ne ci réew mi ak bitim réew ñu koy ànd ak yéen nag ci ay reportage ay thèmes yu am solo waaye ay bërëb yu fasantikoo ñoo ngi fii nag ci marché Ocass bu Touba bokk ci marché yi gën a siiw fii ci Touba waaye ci réewum Sénégal fii nag xam ngeen bu ñu waxee marché jënd ak jaay ci anam yëpp dafa daal di occuper activités yi loolu tax nag ñu fas yéene dem nag ci biir ànd ak ñi nga xam ne ay jaaykat lañ waaye ànd ak ñi nga xam ne ay jëndkat lañ ba xam fi nga xam ne nii marché bi fan la njëg yi toll rawatina nag ci li nga xam ne moom la ñuy wax denrée de première nécessité rawatina nag li jëm ci xéewal yi ndugg yi ak lépp la ci aju ci kanam tuuti dinañ ko gën a yaatal fii ci marché Ocass ngeen ci ànd ak Ansar TV. tey ngay jaay ay légumes ci marché bi situation njëg yeeg lépp lu ci aju lan nga ñu ci mën a tënkal. léeg-léeg de njëg gi dana dem 600 dana dem 800 dana dem ba 1000 francs dina dem ba ay 400 instant bii nag moom carotte bi mi ngi ci 800 supame bi mi ngi ci 700 basante ay 300 pataas 300 ñaam bi ay 500 lait jaxatu 800 kanja 700 800 ay cukkaleeg ñoom seen yooyu kilo 1500 limon ay 400 ay 350. marché bi daal xanaa metti rek jën yi seer na ba ëpp na ndax yaboy bi ñu xam ne ni moom lañ daan jëndee ay ñaar fukk fanweer tey boo amul téeméer doo ko am jën bu mag bi gis nga ko waxaale wuñ ko wax dëgg yàlla am daal waa Touba ñoom sonn nañu ndax marché bi metti na jën yi seer na ndugg yi seer na. xanaa ñaan kii bi rek état bi mu jàpp ci rek pour yi gën a yomb lii ni importé bu lu mu gën a yomb moom moo nu gën a ndax importé bi moom baaxul moom daanaka ñun importé bi ki ñi ko fi indi rek moom la ñuy liggéeyal importé bi moom. kon parmi li ngeen di jaay am na lu ñu ci importé. waaw lii dañ koy importé su pomme bi ak carotte bi dañ koy importé waaw. kon daal bu ngeen sañoon tàbbal seen loxo bu baax a baax ci consommation locale bi nguur gi jàpp ci. waaw bu baax a baax wàññi droit yi pour mu gën a yomb. waaw dana ci am solo lool. ndax lépp loo am rek da nga ko yemale ci marché bi suñ la joxee dépasse boo jëndee jën da ngay jeexal tàkk toog te loolu tamit metti na wax dëgg te jigéen Touba amul leen lu ñu liggéeyee loo xam ne mën nañ ko yokk ci dépasse amul géej gu ñu nappee ji amul dara xollim gerte ñawit séer a fi nekk la nga cay am nag soo xëyee ñu ne la yaa ay yow guddi sax doo nelaw ndax yaa ngi xalaat njëgu jën gu seer gi kon nag ñoo ngi ñaan ci état su fekkee mën naa jàpp ci jën yi dimbali ci waa Touba danañ sant bu baax a baax. moom yëpp a métti jën wi seer na ndugg bi seer na moom daal sant ak si kër rek waaw xaalis amu teg ci waaye nag xëy na yàlla moom na dem ba soppi jamono waaye métti na de waaw di wax borom kër yi xaw a yokk dépassé rek waaw. jaaykat yi itam lan nga leen di wax ñi nga xam ne ñooy jaayat ndugg yeeg yooyu ñoom it am nañ ci part de responsabilité. jaaykat yi lan jëndee rek lan mën a jaayee waaw ku ne la nga jënde moom ngay jaayee parce que ñu dem ca marché bi jënd keesu jën fukki junne ak ñaar ñëw ñu ne fay ñàkk fay day 100 francs fukk ak juróom loolu génnewu ko ñambir mënoo dem jënde saako ñambir 20000 di ko jaay ay prix yoo xam ne si jënul maana. ndugg mi de fi mu toll nii moom xanaa ci kanam lay bari rek waaye fi mu toll moom amagul moom ndax jën yombut te bagage yi it yombewul noona ay supame ki yooyu ay carotte benn bi ci nekk ay kilo 1000 francs wala ay kilo 900 dara yomb ci benn jën 500 lañ koy jënde bu dee gis bi nii ñu jënde ko 600 boo gisut ko la ko wàññi waaw loolu dara. kon daal buñ la déggee fii moom daa mel ni fan yi yombul. waaw fan yi de moom yombul moom wax dëgg yàlla xanaa ci kanam tuuti waaye fi mu toll moom yombagul moom waaw. kon tey boo leen doon sàkku ci ay ndimbal wala ay doléance jëm ci kilifa yi jiite réew mi lan nga leen di wax ci situation marché bi en tant que duggkat. xanaa marché bi rek ñu jàppale nu léegi ñu jàppale nu rek fas yéene wàññi bagage bi bu ko defee bagage bi wàññeeku rek. jërëjëf mooy yàpp seeraay bi de daa seer torop daa seer luñ koy jëndee yaakaar naa ak luñ koy jaayee duñ si am dara da ngay jëndee fukk jaayee loo xam te day doy waar te tamit nga war a sóoraale si ndey ak baay daa métti torop métti na ñun daal bu ñu sañoon mu wàññeeku daal waaw ñu mën léegi est-ce que clients yi ñu ngi ñëw di jënd si bu baax a baax. non client yi dañuy ñëw rek bu ñu amee xam nga dëkk bi tamit daa métti fu mu ne nii mënoo di jënd kilo yàpp 4000 di jënd kilo yàpp 4000 bëgg a ndugg yu sew yi tamit day métti torop ñu daal mu ñu sañoon mu wàññeeku daal ndax client yi mun a ñeme mun a ñëw waaw ndax am na ñoo xam te seen loxo jotul ginnaaw
loolu lay problème nii yemuñ waaw. jërë ngeen jëf mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a ngi doon seetaan Ansar TV ci reportage bi ànde woon ak yéen fii ci marché Ocass jagleel ko nag lu jëm ci wàllum ndugg mi wàllum denrée de première nécessité yi dégg ngeen jaaykat yi li ëpp ci ñoom nag neneen mbir mi dafa cher moo xam muy jaaykatu jën yi jaaykatu géej yi ba ci ñi nga xam ne ñooy jaay wàllu légumes yi jëndkat yi également benn kaddu gi la li ëpp ci ñoom dañ ne mbir mi dafa cher ñenn ñi nag nee na wàññeeku na waaye li ëpp itam ci seen i yitte ak seen i jafe-jafe mooy fexe nag ba ñu wàññi li nga xam ne nii moo di njëg yi ba bu ñëwatee rek lépp mën a xewale loolu nag mu nekk loo xam ne dañ koy gaaral mboolem kilifa yi nga xam ne nii ñoo ngànk wàll woowu kon fii ci marché Ocass bu Touba diggante jaaykat yi ak jëndkat yi li ëpp ci ñoom neneen mbir yi dafa cher buñ sañoon ñu wàññi ko kon nag ñi nga xam ne ni ñoo di kilifa yi te am benn yitte ci réew mi mooy fexe ba ñu mën di consommer local waaye fexe ba itam ñu am autosuffisance alimentaire fexe itam ban am liberté ci li ñuy jënd ak li ñuy jaay ak li ñuy jëfandikoo ñu déggee ko noonu su ko defee def ci ay jéego di leen jaajëfal ci ànd bi ba ci kanam. Ansar TV mbokk yi mooy seen plateforme bi ngeen doon wër bis ni ki tey lépp lu ngeen itteewooti ñëw leen ak si ngeen bu ngeen fi ñëwee dootu leen ko rëccu Ansar TV ci information générale tegu si manute boole ko professionnalisme bu wér peng ay information société wàllub religion jox nañ ko akam ba mat sëkk waaye tamit politique économie dañuy amal ay direct lépp luy événement si mim réew rawat na si région de Diourbel département de Mbacké ak Touba Ansar TV gaaw leen gaaw ngeen bës cloche bi su ko defee ngeen doon membre abonné di am en temps réel tous les événements Ansar TV ba tey sunu page Facebook Ansar TV ca Instagram nous sommes présents dans toutes les plateformes Ansar TV seen chaîne bi ngeen doon xaar ak sina boo leen si bëggee ay renseignements mën ngeen woote 77 426 30 71